jëf Seydou ci conduite débat yi maa ngi yëkkatiwaat ay kaddu ngërëm la ak cant ñeel ñi fi toog ñëpp bàyyi seeni yitte yëpp ngir Sénégal kilifa diine yi kilifa aada yi organisation religieuse patronat syndicat groupement de femmes ou organisation féminine artistes ñëpp ñi nga xam ne ci mbubu buñ fi mën a teewee jël nañu kàddu andi ay xalaat te lii rek moo waraloon ñu ne nañu toog waxtaan ndax xalaat yooyu ñuy taataan si la ngéneel mën a génne li ñu wax nag mooy ñu ngi jégalu itam ci jotaay bu yàgg bi yàgg na lool waaye kenn bougé wul te réew maa ngi ñuy seetaan it ci télévision bi ak ci rajo yi ak ci diaspora bi ñuy sant nag waa Sénégal nit nag mën nañu xaar foo xam ne du fu baax waaye jàpp naa ne Sénégal du teer foofu am na jamono lu yàggul trop semaine ba la ñu génn boo leen amee seetlu journal yu mag a mag yëpp yi ci àdduna bi yónnee nañ seeni correspondant jàppoon ne réew mi ci tàkk lay dem ginnaaw bi conseil constitutionnel waxee dana di ngeen ëmbaat seeni bagage yóbbuwaat seeni kamana dellu dellu nañu nag am na ñu desandi ba tey jàpp ne du ñàkk dara tàkk yaakaar naa ne réew mi du tàkk te Sénégal dina sàmm boppam ndax lu nit ñàkk-ñàkk xam-xam war nga xam ne Sénégalu tey bii ak Sénégalu démb du benn jamono ji nga xamee ne gerte rek ak sidéem ak ay solom moo fi amoon tey pétrole feeñ na gaz feeñ na te lépp a ngi ci suufu Sénégal kon lu nit gàtt-gàtt xalaat war na xam ne loolu am na ñu ko gën a bëgg ñu ngi wër nag di wër di xool nu ñu indee féewale xiiroo indi guuta ci réew mi kon jotaay bi dafa am solo jàpp date warul indi jafe-jafe kañ la ñu dem élection mu des ci waxtu benn weer wala ñaari weer wala ñetti weer loolu bu fekkee ne gëm nañu suñu bopp gëm ne réew mi la ñu liggéeyal warul am jafe-jafe kon dama bëgg ëllëg ñi nga xam ne ñooy toog ci commission ñaar dong la benn bi ministre de l'intérieur moo koy jiite ànd ak directeur général des élections su ko defee proposition yi ci ngeen ciy dugg ci biir xool liy jafe-jafe maanaam am na ñu wax weeru koor dana jafe nga dem campagne boobaa xaw ma ku lay taxaw di lay métti nga la ko fecc loolu moom gëm naa ne dana jafe lool mais ngeen xool ko ndax mën na nekk am mënul nekk loolu ñoom buñ ko xoolee xool fête yi nga xam ne dafay engagé réew mi ci fête chrétienne musulmane ñu calculer def li ñuy wax computation Dakar Medina Gounass ñoom sëriñ bi yónnee na juróomi yoon si man ma Dakar bi c'est du 27 avril au 6 mai xam nga kooku kon mu ngi yëwlu parce que Dakar bu jotee boo demee Fouta moom lu ko dalee Dagana ba ngay ñëw Tamba ñëw Saloum doo fa gis kenn pareil pour Kolda faut ñu tenir compte ci contrainte yooyu nga xam ne moom moo méngoo ak sunu dundani réew yooyu buñ ko génnee rek mais convergence day am convergence day daal di am taxaw si saa si kon lii des vraie équation bi mooy li ñu wax fii ndax dañu jàpp 19 yi rek continuer am nañu ko xalaat am na ñu ne faw ñu ubbi tuuti te fexe ba 19 yooyu seeni acquis muy droit acquis kenn bañ ko laal loolu it xel mën na ko dégg loolu ngeen war a lijjanti loolu mooy équation bi kon bu may xool pour man date bi du problème parce que boo leen toogee computer xool aussi li code électoral wax
parce que loi tam waruñu ko violer. Le code électoral dafa wax lu leer ci les délais pour faire une élection entre date bi ñuy jël décret bi ak datu élection bi am na lu mu néew 80 jours loolu c'est la loi LO 137 donc bu fekkee dañ fas yéene nag LO bi ñu tënk ko ba tey buñ ci juboo mën na nekk ay day fekk ñu juboo si moom consensus moom lu mu joxe rek day dal di dagan donc voilà le débat bi ñu war a génnee ci dal ci intérêt réew mi beneen commission bi mooy bi nga xam ne mooy saytu ci wàllu constitution parce que lecture bi ñëpp bokkuñu ko Sénégal dafa bëri boroom xam-xam dafa bëri ay juriste ay junni juriste ñoo am ci réew mi ak ñi nga xam ne duñu juriste xamuñu droit waaye dëgër nañu fit dëgër goo xam ne dañu interpréter constitution donc comme nag loolu am na ngeen waxtaan si xool ban xalaat waaye foofu tam jàpp naa ne bu divergence amee dernier mot bi ça va revenir au conseil constitutionnel ci wàllu période post 2 avril 2024 man nag am naa sama xalaat ak sama bëgg-bëgg wax naa ko c'est clair doyal na sëkk ci mbir mi si loolu c'est pour vous dire rek que fi ñu toll mais bëgg naa gunge waaye nañu jiital intérêt bi te fii ak booba wax dëgg yàlla war nañ mën teg réew mi ci jàmm ba def élection kii gagné contestation du am ñu jox ko caabi mu daal di moom it doxal nag il faut que nit ñi raisonnable surenchère bi dafa bëri te tegul fenn kon jàpp naa ne ëllëg commission yi ñaar la boobu deuxième bi ministre Ismaïla Madior Fall mooy jiite commission bi ci turu ministre de la justice garde des sceaux ñu xool interprétation yéen a xam daal loo leen di def su ma jotee conclusion yi nag date bi moom dinaa ko décider ginnaaw bu ñu taataane xalaat yépp boobaa nag ñu jàpp ne loolu mooy nekk date élection voilà yàlla na fekk nag mu am convergence am consensus su boobaa coow du am su boobaa day yomb ci président ginnaaw concertation moo ko joxe te daal di signé ci saa si loolu mooy li nga xam ne moo jara tënk li ci des yëpp nag amnistie dégg naa nit ñi wax xam nga politique ku nekk am nga sa sañ-sañu xalaat parti bu ne mën nga wax la nga xalaat man waxuma ci turu sama parti damay wax en tant que président de la République gardien de la Constitution garant de l'unité nationale kon responsabilité yi du ñu benn ku mu neex mun nga xalaat lu la neex man laa wax tant que njiitu réew loolu laa sàkku ci askan bi ak ci député yi ñu am dépassement am pardon am réconciliation ça ne veut pas dire nit ñi gisuñu ñaawteef yi fi am mais boo bàyyee yeneen ñaawteef yu gën a garaaw mun na am yeneen i bakkan daanu kon réew day toll foo xam ne dañuy dépasser li nga xam ne moo nekk ci xol yi en tout cas loolu mooy sama position et je l'assume devant la nation et j'engagerai mes députés ceux de notre majorité j'engage nos leaders et j'engage même les députés de l'opposition pour ñu ànd ci loi boobu ñu tuddee loi d'amnistie pour dépasser ces difficultés nit ku nekk nag ak sa responsabilité voilà ma responsabilité je l'assume te xam ngeen ne man ragaluma position ragaluma wéet ci sama position aussi ragaluma ko de donc loolu il faut aussi que ces questions soient claires ku nekk ak sa responsabilité ku mu ne mën nga bañ mais moi je vous dis voilà la position du président de la République wax naa ko ñaari yoon ñetti yoon
te loolu lay soumettre à l'Assemblée nationale te sama gouvernement ci loolu lay dox parce que ndigal boobu laa ko jox. Faut que les choses soient claires parce que nag c'est le président qui définit la politique de la nation kon li ñuy doxal ci turu état bi mooy ndigal yi may joxe ba fu muy yem loolu dafa war a leer kon alarba laa wax gouvernement bi dana adopter un projet de loi d'amnistie yónnee ko Assemblée nationale. li ci des nag mooy continuité de l'État su nit ñi raisonnable danañu trouver solution yu gaaw yoo xam ne danañ mën accompagner processus bi suñu amul trouver lu raisonnable su boobaa dinaa ne conseil constitutionnel le 2 fexeel nga wut ku may remplacer ñëw fii ma jox ko léegi man sama wax toujours day leer ñaar yooyu rek a mën a am trouvé nañu consensus dans l'intérêt supérieur de la nation dina ma jaral ma muñ loo xam ne tey jii gënaluma neexuma itam parce que yàkkamti naa pare dem sama yoon wala amul consensus ku nekk wax lu la neex bu boobaa conseil dinaa ko bind jëlal say disposition le 2 nga ñëw jël kii waat mu waat ñu tàggatoo ci jàmm ma santaan ñëpp gërëm ñëpp te su boobaa tam jàmm rek kay am parce que li gën a am solo mooy ñu fixer date bi fixer nuñ siy demee loolu buñ ko amee y a plus de problème donc voilà vraiment li ma leen bëggoon wax ci jotaayu tey bi muy jotaay bu am solo ñu santaat